sëñ Saliou yërmandeem ci bëgg mbindeef yi lu bari laxas na ko ci ñetti baat yooyu moo xoon da ngeen di jiitu ma topp seen ginnaaw mbaa ma jiitu ngeen topp seen ginnaaw waaye du ma dem bàllin kenn ku nekk ak na nga ko déggee waaye li ñuy wax nitug yàlla day dem ba wan la ginnaaw nga doo ko mën a jariñ ma mbaa nga doo koo xam moo ñu dal ci sëñ Saliou waaye yàlla dafa ñu tawféex ci moom nag ba fii may waxee yow li ñuy wax tarbiyatu roox du ceegi ni nit ki da ngay jàkkaarloo moom rek doo ko mën a tarbiyatul xaal dafa am tarbiyatul roox sëñ Saliou ñim tarbiya ginnaawam te mosuñu koo gis mu ëpp foofu ñim tarbiya ci daara te bi ma ko waxee léegi am na ku ñëw ba ci man ne ma man mii ci sëñ Saliou tarbiya ci roox ci la bokk gis naa ay ndaw yu jomm lool def mbaa ñu wax lu ñaan aha te jëm bi sëñ Saliou tax te sopp kuñ ko sopp rek a tax moo tax kuy bëgg lu baax kuy nuru na nga nuru lu baax booy col sa col na nuru la nga bëgg a doon am na si ndax boo xam ne ba mu duggee ca daal wa xawma ca sàkket ba ba mu ne ñox ñu fab daal wi sëñ bi ne bu dee si ndax ba kenn rey de ñu jaawale ko unk ba rey ko sëñ bi laaj an lu tax ngeen lor ko ñu ne ko Mbàkke dañ ko tegoon unk mu ne kon déedéet nuru li ngeen bëgg a doon